jërë ngeen jëf mbokki internet yi ñu seetaan sur Live SN ak Bprod Media tey amat mbégte ak contentement ñëwaat ak yéen si beneen émission tey nag ma seet si ndaanaan ku xam Xaali xam ko si ay car rapide ku xam Xaali xam ko si Mbaye Dollar di ndaanaan bu mag di doomu Yoff tey ñu seet si ko fii nga xamante ni moo di biir Yoff Xaali maa ngi lay nuyu di la ziar bàyyi la nga nuyu mbokk internet yi ñu seetaan. waaw Doudou maa ngi lay fay di nuyu ñi nga àndal caméraman yi donc di nuyu képp koo xamante ne rek yaa ngi seetaan Xaali di ko béggee buur géwél xam nga Live SN bi maa ngi koy béggee tamit vraiment di leen seetaan ñuy def lu mucc ayib si fii si Sénégal di jël nuyoo bi rek di ko teg ci loxoy Doudou Makhtar Laye yàlla na yàlla oyofal yem bi ci kawam di ñaanal xalifa diine yëpp di ñaanal ahlu bayti rasul yàlla na yàlla ak Seydina Limaamu yokk seen fanu gudd ak wér di ñaanal sama yaay ak sama famille yëpp daal. comme ni nga ko waxee rek di ñaanal ñëpp ñu am jàmm Xaali sama première question bi may njëkkee mooy car rapide bi nga doon def ki nga ko daan defal tey Mbaye mi ngi États-Unis ñu bëri doon nañu xaar li nga xamante ni moo di car rapide bi tey car rapide bi instant bi kenn gisagu ko te deuxième saison la ñu waroon dugg naka ngeen ko waajalee deuxième saison bi. waaw mais deuxième saison car rapide àdduna gépp di ko xaar Sénégal gépp di ko xaar ñu xëy ñu ne Mbaye tukki na dem na États-Unis yàlla na ko yàlla defal jàmm ak ñam fa fekk ak sénégalais yëpp xañ na yàlla moo ko dogalee noonu parce que loolu c'est la première fois muy am si film yi suñu film Mbaye Dollar moo gënoon a yëngu si àdduna moom la ñi gënoon a respecté gënoon ko bëgg ba pare doon ko topp tey bu loolu buñ demee ba toll si deuxième saison Mbaye Dollar xale jigéen yëpp tukki ñii Suisse ñii Dubaï ñii Italie ñii Espagne ñu arrêté ko parce que artistes yi nekkatuñu fi ñu ne déet songaat nañ fi ay film tey lu si mel ni car rapide lu Mbaye Dollar amoon ci buzz rek bi am na lu ko raw kon Mbaye su demee États-Unis di ko ñaanal fekk ak tal rek la mu fiy ut yàlla wërsëgale ko ba mu gën a yomb ci moom ñu fexee defaat suñu casting rek te xam ni manqué na ma moom su ma la waxee na la manqué wu ma côté boobu damay wax lu ma neex parce que Mbaye ku ko xool xam ni car rapide yëfam la ñoo ko seexoon di si liggéey bu rafet mu nekk nit ku nangoo liggéey ku nangoo ku comprendre xaalis sax kon donc loolu bu amee naa jàpp ni mbiri yàlla la daal waaw te xam ne deuxième saison bi luñ si bëgg a gis dinañ ko gis incha allah rabi. mais est-ce que loolu tamit du def dara si sa carrière ndax képp koo xamante ni yéen a ngi joué mu dem bàyyi la fi si Mbaye Dollar bi ak si li nga xamante ni moo di car rapide bi ñi ngi ko daan joué ndool ñëpp tukki est-ce que loolu tamit neex na. waaw mais. seen objectif la rek ñoom seen bëgg-bëgg la rek waaw parce que bon ñàkkul ni olof nee na su ñëpp yemoon nga gis ko géddab cëram ñëpp mënuñu bokk yem man tey maa ngi liggéey ndoog ay nit ñoo xam ne ñu ngi topp sama ginnaaw dem naa Kédougou yow ump la def naa fa 12 jours yoo xam ne fukki fan ak ñaar si film jàmbur borom def na si 12 millions mu nekk princesse de Niani di priftowaale El Hadj Traoré di ko nuyu nit ku baax la film boobu ngay gis borom def na si 12 millions ñuy préparer deuxième saison te première saison bi génnagul adduna gépp di ko xaar di ko bàyyi xel tey su ma xëyoon rek kon gars yi ni ñuy tukkee nii rek tey ñu xëy rek ñu ne Xaali de dem na États-Unis wala dem na Italie franchement neexul ba neex mais borom film bi dina am déception parce que balaa muy tourner deuxième saison bay rectifier film bi ñi nekk sama ginnaaw tamit aussi maa ngi leen di bàyyi xel parce que am na ñoo xam ne dañ topp sama ginnaaw daal lu ma ne ñu ne si di sonn samay mbir nga tourné ak ñoom ay film yoo xam ne bu si nekk ñu ngi xaar deuxième saison suba su ma ne woon France cëpp tëdd di nelaw rek ndeysaan dina neex sama côté mais dina am ñoo xam ne dinañ am déception si man loolu tamit dama koy sóoraale bu baax loolu kase moo tax mais gars yi papier yi ñuy am ak xam nga yenn contact yeeg yenn connaissance beeg déposé beeg xam nga yàlla yaatal nañu si lu bari daal mais mënuñu wax lépp waaw mais nag ñëpp yemuñu daal Mbaye sama xarit la yàlla moo ñu boole ku ma respecté la dama ko bëgg lool moo tax lii bi mu amee xaw naa si mer mais benn côté dama xam ne bëgg-bëgg am la daal waaw parce que nit ñi yemuñu mais man vraiment metti na de waaw mais nañ gérer xañ ne yàlla moom moo ko dogalee noonu daal waaw. vraiment metti na comme ni ngeen ko gisee rek mbokk yi muy ndaanaan di artiste bu mag
képp koo xamante ne yaa ngi koy suivre rek da ngay am mbégte ak contentement képp kuy seetaan Car Rapide sa xol day féex muy épisode boo xam ne gars yi dañ koy bàyyi xel di séquence yoo xam ne gars yi dañ koy bàyyi xel xaalis fi may ñëwee mooy sa diggante ak sa yaay. sa diggante ak sa yaay. sama yaay. waaw mère de moom soo may laaj si loolu damay sawar a tontu lool parce que ku defar sama avenir la ku defar sama àdduna la. tey lu bari bu ma ci nekkee gannaaw yàlla ak yonante bi moom am na ci wàlla mu nekk benn nit boo xam ne njaboot na macha allah mais am na fu ma ko teg te am na fu ma teg parce que man moo ma yar waaw ma xam lu bari di moytu si lu bari samay morom rek ñoo fi nekk si naka su dul noonu mais tey bu ma yàlla dimbalee ba. nit di ma laaj si loolu damay kontaan parce que am na lu mu def si man daal lu bari daal waaw am na lu mu def si man lu bari duudu. comme nan waaw mère tey lu si man ni sama jàng bu yàqoo am na ci wàllu moom waaw mais daf ko jar ci li mu yàqoo parce que dama doon jàngi su ma demee jàngi ji ba ñëw fekk ko muy togg ma ne ko tey xanaa jaayoo mu ne ma déedéet parce que bu ma jaayee jee kenn du taal. ma ne ko mu ne ma waaw ma ne ko waa léegi est-ce que kon man du ma jaay ji yow ngay taal su ma mënoon a togg man maay togg mu ne ma man ngaa jaay ma ne ko waaw su ma wàccee mën naa jël jën bi boobu mi ngi jógee géej bu ñëwee day teg palaatu jën def ay sam 2500 2500 ma yeb ko si oto yóbbu ko élevage sama mag bu jigéen maa ngi koy nuyu waaw Cissé la tudd Maam Say mi ngi sëy Ngor boobu mi ngi élevage di liggéey nekk jàmbaar trop sama mag yëpp ay jàmbaar la ñoon mais moom dañ bokkoon jikko man ak moom su ma jëlee ñaari pan def ko si taxi bi moom sama yaay fay taxi bi ma dem damay ut benn morceau bu zone lu ma jaay si laa koy fas takk ka sama ndigg lu ma jaay su ma demee dafay ubbi garage oto bi sama mag bi fi muy liggéey fa laay tëj kee si jën yëpp saam mu ne ma sa yaay lii la wax mère bi ma ne ko waaw lii la ma wax ma saam dugg si cité bi aywa jën su ma jaay ba mu jeex ma ñëw saamaat jaay ba mu jeex ma ñëw saamaat après damay xool xaalis bi muy nekk ay 40 et quelques mille wala ay 50 000 ma fas ka fii nag ba mu dëgër ma yegg si Njaga Njaay fay 100 francs toog danga naan ki yorul dara xel moom macha allah dama ko yàgg am su ma ñëwee ne jaay naa lépp mu dar gémmañam ma ne ko man est-ce que dama arrêté njàng mi sax mu ne ma déedéet da ngay jàng del jàng mais en même temps lii mën nga ko di def su ma jaay jee jëni ñëw sama yaram tàng jër saami mango yi la ñuy teg ñi may seetaan dinañ xam li may wax fii Yoff Laayeen dem si paay jàkka ji yëpp saam 1000 francs may jaayaat ñëw teg léeg-léeg ma ñëw gis situation gàlle bi ma laajte mu ne ma sama yaram neexul te tey dew ma géej mu yebal ma si benn mareyeur wala jaaykatu jën ma dem mu defal ma jën ma yóbbu élevage jaay ñëw indi xaalis bi da koy fàttali lu bari sama xarit la mosuma bëgg lu ko naxari su feebaree damay feebar wala bu feebaree man ak moom ñooy toog ba asamaan set ba lii may wax ak yow nii yaram bi taxu ko wér bu toogee benn fan gisuma sax day am nu mu demee si côté man it su ma demee tournage wala ma dem feneen sama xel day ne si moom waaw parce que moo ma yar boobu man sama papa mi ngi kër Mbay Fall donc li may gis sama yaay moo ëpp daal moom moo ne gënoon nekk sama xarit. yéen jikko moo la gën a neex si sa yaay. waaw mooy que muñ waaw dafa muñ dafa ñëw si këru famille mu jógee nootoo guy jamaa ñu indi ko si benn këru famille mu ñëw fekk gàlle bi yëpp mu boot leen. bu daan teg ñaari kilo connaissance bi muy am ak nit ñi di ñëw si kër gi mu dem ba mu jógi ci lu mag lay teg su ay ñëpp ay ñëw boobu sax judduma waaw ba pare sëyloo ay doomam jigéen ba pare nag naan nit da ngay muñ loolu moom ma gën a neex si moom nit da ngay muñ ba pare doylu bul soxlaa yi fi jàmbur su ma daan for juróomi dërëm mën na am si moom une semaine day xaar ku koy laajte waaw boo waxee mu ne nit lu mu moomul moomu ko waaye nit da ngay gor da ngay muñ waaw mu ne boo muñee lu ne da nga koy am sa àdduna moo tax sant naa yàlla daal du ma tiit léeg-léeg damay génn sax ne ko mère dëgër na de mais su may ñëw sama poos fii day fees fii fees bëgg am bariwul soo ñëwee mën na la utal ma mànga bu doy utal ma clémentine bu doy lii ak lii laa bëgg duudu daal lu waaye mën a wax daal respecter say parents rawatina sa yaay parce que boo defee li war si ñoom rek yàlla dimbali la taxaw la mais koo gis mu xalab ay parents muy papa muy yaay day sonn rek ñu naan dañ ko liggéey ak dafa ñàkk jom ak fekk du loolu waaw barkeel dafa baax daal gars yi ñu ngi naan ay na taal mais non barkeel dafa baax barkeel lu am solo la moo tax sama yaay daal
ay doomam tamit nekk ay jàmbaar fi ñuy sëy boobu ba léegi ñu nga fa ba am fa ay doom ba am fa ay sët vraiment kontaan naa si ni mu yare njabootam waaw moo tax si tànk yooyu rek laa ne daal. si tànk yooyu rek laa nekk waaye des fois nga dund ay jafe-jafe si li nga xamante ne mooy sa métier bi des fois quartier bi genre fi nga dëkk xaalis dafa yëg boppam xaalis dafa yëg succès sa yaay yooyu kàddu naka la koy yëgee. maire bi nee na man defaguma dara man mënumaa yëg succès sama àdduna duudu mënum parce que man judduma si succès judduma si luxe mais nag juddu naa fekk ñuy lekk gu baax di teg lekk gu baax di lekk ba suur am di fekk ay parents yu am jom ak ay mag yu am jom yoo xam ne koo si yeew boo ko gisee doo ko gis midi wala nga koy gis 11h uti nañ luñ am ba pare ñu dëkk ak Seydina Limaamu alayhi salaatu wa salaam moom mi ne woon yàlla moo ma yónni may woote ne yaa maa saral insi wal jinni inni rasulullahi ilaykum waaw ba pare mu puus géej gi ba pare géej gi puus ba pare mu dëkk kooku nan nga mën a dëkk ak moom naan da ngay yëg succès. mais des fois koñ bi di nga dégg xaalis dafa yëg boppam xaalis bu rombee du nuyu genre yooyu képp koo xamante yaa ngi dund aar loolu di nga ko dégg. di nga ko dégg fu ne. waaw loolu du mën a ñàkk. loolu mënul ñàkk léeg-léeg ñu ne dafa yëg boppam léeg-léeg ñu ne xamul boppam léeg-léeg ñu ne dafa fooy. waaw loolu mënul ñàkk mais si côté Yoff bi ma dëkkee maa ngi siy sant yàlla daal parce que am na nu may comporter ak ñoom. waaw ba bari na loo xam ne sax dama ko fiy organiser ñu ne dafa fooy li muy def nii est-ce que man nag ma taxaw waatal leen ne day réussir te day fees del am na ñoo xam ne sax dañuy am ñaata yoon laa fi def ay comédie show yoo xam ne ay gise ferme lay doon. foofu laa bëggoon ñëw ndax chaque at da nga koy def. ay comédie show yoo xam ne day dox sa digganteeg waa Yoff wuy si boobu ñu lay wuy si. waaw dañ gore dëkkab lébu la dañ gore dañuy sot gis nga lébu boo yéegee du la fa fekk liñ naan kii dafa rëy dafa yéegal boppam fii ku fi yéeg ku la fay fekk mais da ngay wàcc rek fii ku fi yéeg kenn du la fekk de déedéet da ngay oyof jàmm sante ak ñoom saafante ak ñoom lu si waaye am nga fekk ji ka bu ñuy nettoyé armée li nga dem bu ñuy nettoyé marché bi nga dem bu ñu amee ay association nga fekk leen fa luñ mën a oote nga dem teew man Yoff amul luñ dul oote xanaa lenn programme am mu wóor ma ne fii waruma fa mën a dem ma toog parce que sama cadre liggéey ku may déplacé si yenn yi di nga ma fay mais nag lu Yoff moom ak lu Yoff soxlaa non damay dem ba suburu waaw damay dem ba jeex mais succès yëg na boppam du ñàkk parce que du ñàkk léeg-léeg nga gis ku lay xalab wala nga gis koo xam ne tey bu sañoon man nga bañ a avancé waaw mais loolu terewul kenn bañ a avancé de waaw respectel rek say parents rek gëm borom mbaar mi mooy yàlla mi nga xam ne moom moo sàkk jaam ñi xam nga di ko jox li moom ba pare oyof waaw après nit ñi sax xam nga da nga leen di jaaxal sax lu tax diw di dem mais pourquoi duñ dem lu tax duñ dem fa la ñuy toog lu jar sib dëkk kenn du ko jaay lu jar sib dëkk kenn du ko jaay Grand Yoff waaw parce que daal lay bu dee 15000 francs laa koy jaay exemple laa lay jox ma koy jaay fii 17000 non du ma koy bu Grand Yoff fii laa koy jaayee kon man mënu ma jaay kenn dara parce que loo judd ak loo màgg am na loo xam ne fi lañ ko fekk te fi lañ koy bàyyi te amaguñu sax parce que xam nga lu tax xaaral ba si kanam li ñuy séentu si man bu ñu yàlla mayee fekke ak tal beneen xaali ngay gis boo ko maax ñoom de